asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi laaj bu gaan di ko ñaanal jàmm ak tawféex di ko ñaanal personnel bi ñu ngi nuyu njiitu réew mi ak kujje gi di nuyu autorité yëpp ñu ngi nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi di ñaan yàlla dool daal ak jàmm si réew mi maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye Spine ak Soxna Masila di nuyu Soxna Gagne Siri Gueye maa ngi nuyu Asfal bu Alamine di nuyu le directeur u centre horticole bu Cambérène di monsieur Traoré ñu ngi koy ziar di nuyu le commissaire Demba Sall ak le colonel Moussa Fall des eaux et forêts ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye di nuyu soxna yi di nuyu Mamadou Ndiaye sapeur à la retraite si amoon 5 di nuyu Afi Maka sa Espagne tey dañu ñëw si l'arthrite rhumatoïde ñu koy wax la polyarthrite chronique moom lañu ko tuddee woon la polyarthrite chronique mu nekk si maladie auto-immune yi di rhumatismale yi ñu koy wax aussi maladie inflammatoire chronique bu dee ñeent ñu mu dal jàppal ñett ñi jigéen lañu maanaam jigéen la gën a yàpp ko góor ñi at yëpp nag lay dal at yëpp waaw moom daal bàyyul benn at nay dal xale na dal waxambaane ak ku jëm ak tuuti tawat bu doy waar la nag bu doy waar boo xamante ni liñ ko gën a xamee mooy douleur articulaire maanaam articulation yi fi nga xam ne fa la yax yi dajee lépp lu muy jàpp fi yax yi daje daal muy articulation moom lépp lu muy jàpp dina ko metti dana ko nagamal dana ko neewil aussi muy gonflement nekk na nag loo xamante ni danay ànd ak coono bu lay soog a dal sax da ngay ànd ak grippe nga am day ànd ak coono day ànd ak épuisement nga def liggéey ba sonn day ànd ak même booy def yenn liggéey yu metti doolu ko mën def buy soog commencé day ànd ak fièvre bu demee ba sori day amaat fièvre muy tàngoor yaram bu muy àndal moo tax ñu koy dewalee grippe léeg-léeg feebar doy waar la nag bu doy waar boo xamante ni soo ko fajul soo si teelu jug sa cartilage lay yàq cartilage nag boo xoolee mooy li nekk si diggante ñaari articulation yi fu yax yi daje la fa ne mel ni amul seur oto moom la ñuy wax cartilage dana yàq cartilage boobu dana yàq tendon yi li leen di lié ñaari articulation la leen di téye ba ñu jàppaloo dana koy faagagal nay yàq aussi danay déformer ay yax di ko dëngal moo tax ñu muy dal boo xefee da nga seen baaraam bi commencé di dëng déformer moo tax dafa laaj teel a jóg moom teel a jóg bu baax a baax feebar doy waar la nag nañ wax ni dafa am benn symétrie une symétrie bilatérale maanaam bu lay dal ni ñu ko gën a mën a ràññee la ak yeneen feebaru yax yi mooy moom day jàppandoo ñaari côté yi du jàpp benn côté rek bàyyi benn déet ñaari yëpp lay jàppandoo waaw bu jàppee oomu ndijoor na jàpp oomu càmmoñ bu jàppee conc ndijoor na jàpp conc càmmoñ bu jàppee mbaggu bii na jàpp mbagg bi kon noonu lay def c'est bilatéral moom ñaar yooyu lañ koy xamee mu ne nag feebar bu naqaree gis bari na ñoo xam ne au début dañuy wax rek rhumatisme articulaire aigu ngeen am wala arthrose ngeen am wala leneen muy napp mais bañ demee ba si biir lañu soog gis ni polyarthrite la ñu ba lañ siy juum mais tax dafa laaj ki ñëw si yow mu laaj d'abord un diagnostic clinique nga xool ko bu baax a baax xool mandarga yooyu may wax naa mi ngi si moom surtout kon ñaari côté yi muy jàppandoo analyse bi ñuy defloo nit ñi nag souvent bi koy feeñal mooy les facteurs rhumatoïdes moo ëpp lu mu koy feeñal ndax léeg-léeg mën ngeen asloo yëpp mu négatif mais facteur rhumatoïde yi moom li sëb moo koy wane wala ngeen foo ko IRM benn rajo bu ñuy wax IRM bu ñu ko defee rek dafay daal di leer kon yooyu dinay génne tawat bi tegtal yi nag bari na yi koy faj bari na trop mais li ñu leen di njëkk a digal
mooy di jël légume ak fruit yàq boo bëggee mucc si feebaru yàq del lekk légume di lekk fruit waaw loolu daal moom baax na li koy gën a prévenir ba duy indi gaaw indi yenn jafe-jafe yi bokk na si tegtal bu njëkk bi limon la laaj jinjeer ñett doomu limon ñett doomu laaj ñett doomu jinjeer ngay haché ba mu sew daggate ba mu sew def ko si litre ndox teg ba mu tàng du baax nag bu tàngee rek nga segg ko di ko jël par bu dee mag genn wàll kaas lay jël ndekki añ rek bu dee xale kaas sottaay soo ko lay jëlaat si kàttanu yàlla na la dimbali ñaari reen yi nga xam ne nag moom garab mënu leen si mooy reenu dibbutoon ak reenu fuuf mooy la fagara santal looy des donc moom mu doy waar la donc fuuf bi ngay jël ak ñocc fuuf ak ñocc ak dibbutoon ñocc bi moom mooy la fagara santox looy des fuuf bi mooy la secrudaka longipediculata moom ngay boole reenu dibbutoon muy ñett donc fuuf la ñocc ak dibbutoon ñetti reen yi ngay wut soo jëlee fu nekk ñett nga muy juróom-ñeenti reen nga togg ko ba mu ñor si litre ndox ak genn wàll di ko denc ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo kon loolu moom si kàttanu yàlla boo ko defee da nga am jàmm ñu ñëw si question yi nit ñeen tey ku njëkk ki daal nee na chute de cheveux moo ko son karaw bi day war a dagg di ruus na nga faju d'abord si siti te karaw moom fu muy dagg rek bokk na si bu dee fukki sabab la juróom-ñeenti siti lay doon ba noppi nag nga wuti limon soo jëlee doomu limon bi xaar ko da ngay teg vinaigre soo jëlee limon bi càpp si vinaigre bomb si bopp ba mu dañ nga diw karité loolu moom boo koy def si kàttanu yàlla karaw bi dina ñëwaat question bi ñuy jeexale kii daal nee na dafa gént feebar tawat waa di nga am daal mbir mu naqaree la jënti da nga dugg si mbir daal moo xam ne dana naqaree la jënti de waaw loolu lay tekk ñu leen tàggu fii leen jox naa des beneen jamono jërëjëf